GPS grande com a TV, na agenda, porque é tudo na agenda. Dernière fois bi parce que dembit ñoo néwon ba ndogondo ci la colonel bi ñew ne ñu da ngay ni genn mané ko saay demal defari sa bagage da nga defar sa sikim bi nak alors mais bi ñi bujé waxtaan dañu tok waxtaan lu yagg ñi waxtaan ci li nga xamné mi ngi am ta nit ñi yaakaar ni mën na andi féwolo suñu digënté mu wax ma lu am solo mu ne ma président wallahi pul ci waron dox sama digënté ak yow ma arrêté parce que dama yëkëti dom tuddé lako dama bëgg dom bobu dama bëgg dom bobu ila yow midin ma la koy jox comme exemple kon suñu politique na ron boole ma bay politique bi